yaa ma yëkkati tàllal samay laaf yóbbu asamaan sa ma xol di dundu mel ni say lamp leeral sama ruux man su ma sañoon nga nekk fii ak man saa su ne Ramadan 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 ya habib waaye li tudd ñu mu doon kii gu mu xaw ma bu ñu jógee seen xëynaa yi daa mel nay soog nañ de yoo soog waay maa moo fi indi ñu ni daa réew de kon tan li ñu woon ngay yónni dëgg tan toog kii daa réew man toog am na lu wax ay mais sot yéen da ngeen xam ne moom amu leen buru sax xaaral ma dem woote saa ñun këru jàmbur la ñu da ngay ndéegoo si de danoo ñëw fii du daanu suñu ko bul nax bu daal laal nga xeex loolu baax waaw da ngay def ndax ñoom du loolu xam nga dañ lay bëgg pour waxee da ngay négocier na ñii la lu waay waxoon na sa delluwaat yéen ñii la lu waay waxoon na sa delluwaat saa ngeen ma doon ngeen ma xas ngeen ma lu waay waxoon na sa delluwaat yéen xamul leen seen bopp nag ci li wax seen bopp da leen jël yéen ay kan yéen pas lu ñu dund ngeen xaawara kii ma dafa maxana ma mel patuwaar kii dafa lu xam naa mu woy kii dafa soof si boppam yéen ay yabaat yéen ay kan yéen lam suma yaa yàlla lam yaa yéen da ngeen a fuuy ñii si boppam dañoo yabaate tax ngeen ba kii daanu sax te kii yóbbu ko tee ko mo daanu na di ñaa ko mo daanu am dugal lu xaw fi soose yi de yaa leen fi indiwaat ñu moo ko tam saaga na ma ngay dóor nañ ma xaamu génn li lépp yéen ñu ko teg bideel baa ngi dañoo nii yabaat si boppam waaye lépp yow bideel baa ngi nii Saane yéen a def lii laalu ko de ñun laalu ko Saane est-ce que xam nga ni kii bu daanoo bideel su ndaw si may yor yàlla daa dogal ni bi ñuy dem yaa bi muy dem caabi néeg bi da ko fee fàtte waaye kon bideel bi bu ko tëjee soowam ngay ne xam nga ko ñu laaj na ko mu indi ko moo gën a yomb nga seetal père daa ko jëlee woon ci seen tira la fa père kii laalu ko de ñun waxatu fii ñu fekk ñu mu nelaw fii déen maa saaga di ma génnal léegi bi da ngeen a sa baay yàq na la ak yooyu yëpp te lépp baabee maanaam waxul dëgg wax na dëgg yéen a yabaat si boppam xam nga boo la ñëw mu jóge kii moom mu jóg mu wax mu da koy lakk ma ne ko toogat après mu dem woo ay mbokk ñu ñëw ñu xam ñu saaga ñu xas ñu bii ñu saaga ñu door ñu yoxe lépp ñun ñu ni teel ñoom ñëw ñu ne ñun ñoo leen saaga man maa leen dóor damaa ñëw génnal lépp damaa réew Saane waaw man li ma taxoon ma indi leen fii nee naa la yéen soose yi yéen ay jàmbaar ngeen li ngeen nungoo liggéey moo taxoon ma jabar sama léegi pour maanaam gan ñi mais gis nga njaago yii bu la saytaane ru ba ngay jot ak ñoom ndax ñoom ay kii lan de ki nga sama loxo bi ñoo ko néewi doon ba tax na maa ngi leen bëggoon a génn waaye ñemewuma leen a tudd ndax ñoom boo leen seen xeex du jeex dañuy xeex seeni mag di xeex seeni baay seeni maam seeni tànta baye bon ngeen baalu leen ñun tooñu de même boo leen tooñu ni baye bon nga baalu leen man li ma leen wax daanaka kii moo ko dëgg ñun tooñu ko de amuñuy caaxaan de amaana yéen soose amu leen caaxaan waaye bokku leen ñoom yàlla da leen a jagleel seenu xeex du jeex man xam naa si dara am fu ma jaar ak ñoom wax na ko kay waaye ñun wax na ko ñu laaluñu ko de ah kon dem leen xaaral jéggulu leen léegi nag xam nga ni ñuy def man sama kër jàmm laa fi woote xam naa tamit mbiru seytaane la mais yéen ñëpp ngeen booloo te xam ni njaago beeg soose beeg ñoom ñëpp benn lan liggéey leen fi indi lépp benn lan baalunte leen àq mu jeex ndax mun maa wax kenn dara Abdou Gueye mi ma pare si moom laa yóbbu Abdou Gueye bu dee yow def yow yaay def noo fa indi leen fi corona bi nit ñi nga fi indi nii ñu may tooñ yàlla te ngaa doy loo yàlla ah sa sëriñ sëñ Mountakha Bassirou mi suñu yaakaar lu mu wax corona bi ku ci war a dee da nga ciy dee ku ci war a dee doo ci dee kon yow ndigalul sëñ Mountakha loolu moom nga waroon a jëfe ak sa ndigalul baay
koo gis def ko di sa bopp amaana sa baay am na kër dëkkale bi mais jaaroon na fu metti man ba may dem ba ma góomal bu ma si jàkka yi laa daan fanaan ak jumaa yi yenn saa yi nit ñi dañuy julli si sax daa ma jàppale ab sàcc laa loolu su ma koy xalaat man bu ma gisee ku nekk si ay jafe-jafe dama koy dimbali moo tax kon yow da ngaa war a sol sa dàllu baay sol sa mbubu baay comme daan taxaw boo gisee koo dana nga jàppale ko Abdou Gueye ñii def leen ni say mag jox leen loxo baalu leen adduna amul solo ñii am na ni ndey am na ni baay amaana nag baalu jigéen ñi ñu baal waaw jërëjëf jëf kon baax dinañ leen baal kii ak jëllam moom seddal ko yóbbu de dama may leen dinañ jaago dana leen baal bu leen boolu du baax ak yéen waaw baax na man ngeen a yeggale seen i nelaw Abdou Gueye jëlal band bi yóbbu baal amul solo kon nga xool ci ndey ak baay nga daal di fan kon nga am jabar ak doom kon nga ñoom lee tax waaye yéen doon naa police yi jël ma fi si couvre-feu la ëpp mënam tudd waaye mënu maa bañ a dem maa ngi kilifa si koñ bi il faut mën naa fi ah yàlla de man damaa suturaal rek yàlla na dina baax man de ñu gis ni yàlla na benn faana est-ce que tey du col booy mi ngi fee de man naa am tey dina col tey fii du col maa ngi defandoo ba si kanam tuuti bandi kon nga koy bàyyi war nga am jabar ak doom kon war nga bàyyi war nga xool ci ndey ak baay kon tax nga bàyyi waaye fu bandi kon nga koy bàyyi war nga xool ci ndey ak baay di doon kilo di pere tawal ah doxo la lo da be nga jëw do nga jëw do ay de doom jëndal leen seen baay yaa gën a maa de kon jira bandi waaye gëm bu boole ay waay wax ci mi doom yaa gën a maa de kon jira di bandi doom bu wisee sa baay so sa loxo ngay bul tekki sa geñ ak baay doom ay baay jël li taxaw leen ab téléphone dong laa fi yoroon te xam naa bëggu leen ko 750 lay jar engrais demi goro moom waxaayu ma ko lii dong laa yox la ay wow ay waay cartable waroon waaye sama takkoo ba yóbbu leen ko ay waay yóbbu leen sama téléphone ba ay waay leer sama ni mbaya mbay dina fexe mii moo ko yor ndax beneen booy bi nuroo naag jarbaatam ba wala muy pambaay koñ bi leen bañ ma jël ko waaye baax na di ngeen xam ni maa leen ëppi pexe sobe yàlla su may jóge fii di woo commissariat moo est-ce que dem na sax mais maa yéen ba xam naa ni nii la jaar baal ma wàññeeku